jëlingaleen xam nga leen say xarit lay def wa def ngeen buru fonkul mais Touba ñi koy ziar Touba ñi koy ziar wa nañ dem ci lamb ci ba pare wa jassora yi ci grayage yi jël leen ci whatsapp bobu après ñu pégé côté ñe ba mu la dik na ci ba nak kay nak li ñi wax muy deñ nak sama gaay mais Keba Kanté ñi koy ziar suñu goor han Keba Kanté diga arbitre dina fon ma ja muy combat spécial de la soirée pour sok ak tiatu montagne ah fan ba ja ñu ngay lewato ñom ñaar ndaysan paul mu nek journée assad ndjay bawol production bo yi fi ci arena nationale mu nek combat spécial de la soirée buñ balé ci combat bi tidiane fay ak kewal ñom ñoy ñew ay grand combat mais wa diaspora bi ma ngi gis message yi ñi ngi leen di ziar ma paul da ngay na bax ah tiatu montagne tek shop tiatu montagne tek shop ko de la ilé luy xew wi yay ana na ci suuf ñom ñaar rebb juk jugaat na ñom ñaar wa wa problème na ko dal na ko waaw waaw tiatu montagne tiatu montagne jatta mais li lan la di wa li koy philip wa li lan la tiatu montagne jatta mais combat bi dama gaw wa li lan la ah mais yow tiatu montagne ni dama ko de ah